engagement détermination et sensibilisation ku kurise yaa xam barke yowmal xuloojil basar gis nañ li nga xam ni moo am ci cortège wala convoi Cheikh Abdou Thioro Mbacké ba ndeysaan benn jeune patriote boo xam ni ndeysaan ku bëggoon projet bi yàlla def seen pick-up ba daanu ndeysaan mu ñàkk ca bakkanam am ñeneen ñoo xam ne moment bi ñu toll wax dëgg yàlla ña nga ca hôpitalu Touba ba sax ndeysaan di ñaan dimbal te ñu leen may deret di ñaanal suñu mbokk moomu yàlla xare ko àjjana xare mboolem jullit àjjana barke yowmal xuloojil basar gis nga patriote ndaanaan bu daanoo foog coow li bari ndax nettali ba kon gars yi nii rek la mën a demee laf bus ŋàppuj ñun cata nu sonal cat lun ni salaamaaleykum bala ñoo yegg cat jutuñu ca seen làmmiñ yi lépp cat la dal na ko yàlla xare àjjana te yeexeñu sama xol dafa xaw a am nu mel maanaam démb bi ma ko yëgee ndeysaan sama yaram bi dafa yàqu sama buuma tamay bàyyi ma xam ne sunuy campagne dina xaw a sooxe nag moment bii parce que ñun yàlla dafa def ñun waa Pastef dañoo xaw a nite ñun lu taq ci ñun même li taqul ci ñun ak lu mu sori rawatina li taq ci ñun bu ko dara laalee rek ñun ñëpp lay laal barke yowmal xiyaam kon doon na loo xam ni ndeysaan damay dégg gaay naan Pastef bu Mbàkke déedéet décès bi décès national la di leen jaale yéen waa Pastef di jaale képp koo xam ne patriote nga fii sunu réew Sénégal encore une fois yàlla jëme ko foo xam ni moo gën a fii mu nekkoon yàlla xare ko ca àjjanal firdawsi maanaam yéen ñi fi desit ngeen dund ba dund sàppi leen heure bu ngeen dee dem àjjana patriote àjjanaay këram ku korise yaa xam gars yi focusons-nous xoolal engagement détermination sensibilisation amul bàyyi maanaam man li ma ko jàppe mooy ku doon dem ci xare yàlla def mu ñàkk bakkanam man noonu laa ko jàppe kon encore une fois di leen massawu yéen waa Touba di massawu patriote yépp parce que nous sommes des jeunes de la même famille union fait la force mooy doole moo nu may lii ñu am tey kon nag encore une fois amul bàyyi amul dellu ginnaaw doon tëkk dinañu laal dinañuy tuuse dina doon loo xam ne na métti trop ci xool parce que mbir yi bu mu xewee automatiquement Seydina Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp jiite ñu moom la njëkk a laal automatiquement daa di wàcc li nga xamante ni moo di ay tournéem maanaam wàcc campagne am ci suuf kon taj ñun ci moom la ñuy roy kon ni ma koy waxee rek day gina yemamaay gars yi day gina yemamaay gina koroñolle barke yowmal xiyam xoolal engagement détermination et sensibilisation dina baax incha allahu rabbi maa ngi koy jaale sénégalais yépp di ko jaale ay mbokkam billaay wallaay wal kitaab fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jógee yal na xëy di jàkkaarloog bàyyi Sonko saa yi ko neexee ci ca fa mu ne barke yowmal xiyam ndax moom la bëgg ci xolam yal na yàlla def jàmm defal leen jàmm ci wa zahiran ak wa baatinan ku kurise yaa xam barke yowmal xiyam patriote àjjanaay këram de xibaar yi nag tey man wax dëgg yàlla ngeen ko déggee noonu la sama xol neexul Pastef en doy voilà point amul virgule li gën a soof tey xibaar yi daa soof voilà daa soof li gën a soof ci suukeeri xibaar yi mooy bàyyi Donald Trump toogaat na ca bopp réewum États-Unis moom daanaka kon képp kuy nit ku ñuul baye boo nga jéem a fagaru rek te prudent ndax défaillant la yéena mokk ko dara Baye Macky Sall nee na moom bi muy jóge ci réew mi justice lépp dafa normal waaye moment bi ñu toll dafa mel ni réew mi dafa jaxasoo parce que ñii fi nekk defagun fi sax ay weer mais réew mi dafa mel ni day dox ci dictature ma ne ko waxoo dëgg parce que ñun xuloowuñu xeexuñu tey sama xol neexul de voilà du dëgg xuloowuñu xeexuñu voilà pour xamal la ni réew maa ngi dox mi ngi koroñoole Baye Macky mi ngi curux-curuxi réew maa ngi dox ci yoon pour xamal la ko déglul lii ma wax la reen rétron wala nga ubbi Barka Ndiaye bokk ubbil kay mën naa ne ma ni la daloon Amet Ndooy
ba ñu jàpp ko tëj ci kaso bi mais maanaam dawal oto sans permis démb la dal ndawal Pastef koo xam ne patriote la 100% yor oto Pastef di campagne ñu xool oto ba ñu taf ci ay photo yi bàyyi Sonko ba mu fees mu jiiteb caravanam di campagne bàyyi alkaati arrêté ko xool ko yorul permis ñu jàpp ko defeere na nga def ak coono nan tëj Barka Ndiaye waay dañoo am dëj point voilà dañoo am dese dañoo am dëj yal na ko yàlla xare àjjana te yéexañu daa gën nag daa gën ñun làmmiñ ñu sonal làmmiñ ñu sonal làmmiñ ii cat kese lañ cat kese làmmiñ ñu sonal làmmiñ ñun suñu problème yépp làmmiñ opposant yoo xam ne amuñu débat di de heure bu ñu xëyee dañuy wax lu ñu catu rek ñoom dañ naan nañ leen catu rek ndax ñu fay te cat moom bu reyul semmal cat ii suñu frère boobu daal yàlla na ko yàlla xaraa àjjana te yeexañu fépp lépp loo xam ne tey ji namoon na ko ak rêvé woon na ko fii ci daaru duniyaa yàlla na ko yàlla xéewaleel fa mu jëm yàlla na gën a koroñoon la fi mu jógee vraiment sama xol neexul man vraiment patriote yi moom lu laal kenn rek maanaam ñëpp lay da nga koy yëg quoi da nga koy yëg yaa xam da ngaa bokk ak moom yaa xam bokk ak moom mais da nga koy yëg fi mu ne dama koy yëg dama koy sentir au fond de mon cœur barke alxuraanul karim parce que nag dafa metti xam nga ndaw loo xam ne ndeysaan bi fa jóge këram xam nga mais nag yàlla rek moo xam quoi parce que nag gis nga yàlla suñu borom li gën rek lay def metti na ci xol mais nag buñ ko mettitlu parce que daa gën encore une fois engagement détermination et sensibilisation lii la ñu bàyyi Sonko digal kon gars yi nañ ci nekk yokku cere dolli ñeex yàlla baax na waaw suñu frère boobu nag moom yàlla na ko yàlla xare àjjana firdawsi képp koo xam ne da ngaa bokk ci blessé yi man xëri sa tëb ko ci maa ngi lay fekk ba fa nga toog naan la massa te xam ni maanaam la dalul la ci ay caaxaan nekkoo di taxawaalo ba mu dal la nekkoo ci yaama neex ba mu dal la dal daf la fekk ngay liggéeyal sa réew mu dal la ci moo tax bi ma gisee koor bi ndeysaan ñu muur ko ak drapeau Sénégal bi sama xol bi dafa dal li ci jóge kenn xamul lan la ma gisee ñu muur ko nii ak drapeau yi gars yi yoroon sama xol bi li ci jóge kenn xamul lan la vraiment mais encore une fois engagement détermination et sensibilisation yàlla baax na incha allahu rabbi yàlla nañu yàlla may majorité dañ koy am sax dañ koy am ñun fi mu ne xam nga wax baaxul yàlla baax na nan bàyyi noonu mais majorité moom incha allahu rabbi dinañu ko am ba doyal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci wa jairan ak wa baatinan tey bëgguma ko corriger voilà parce que nag parfois damay def yoo xam ne damay bëgg nit ñi corriger te kenn du ma corriger mais nag noonu la voilà yal na ko yàlla xare àjjana firdawsi barke yowmal xiyaam lépp loo xam ni tey jii mébétoon na ko fii ci daara duniyaa yàlla xañ ko yal na ko yàlla xam nga bàddil fële yal na am kër biir àjjana firdawsi billaay wallaay taalaay neexul ci xool metti na mais nag nat yàlla suñu borom li muy def kenn mënu ci dara waaw yal na ko yàlla xare àjjana képp koo xam ne aussi dangaa nekk ci réew mi di yeewoo fii Sénégal dégg ngoon ñu ne hôpital ba foofee ca Touba fa malaat ya ne ñu ngi ñaan dimbal pour képp koo xam ni mën ngaa maye deret nga jàppale leen may leen deret démb lañ ko lancé xam naa tey instant bi bu matul liy des du bari mais képp koo xam ne aussi bëgg nga ci kii rek nga participer parce que nag noonu rek la mën a demee gars yi ñu gën a góorgóorlu gën a jaayante vraiment man tey moom li waa ji naan j'ai pas les mots waaw tey awma ay kii yu ma wax maanaam tey moom amoon sax envie def vidéo mais maa xam ne comme li mel nii am na foog ñu def vidéo xam nga jaale sénégalais yi waaw jaajëf kon dina jox dig daja incha allah ba suba kanam sentiruma ko quoi man bu may def vidéo damay bëgg toog sentir li may def mais sentiruma ko tey wax dëgg yàlla sentiruma ko voilà kon noonu la demee gars yi leen jox dig daja ba ëllëg incha allah jaajëf نافعا وشافعا وجه الكلام الله نافعا وشافيا